La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Baye Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Baye Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. waaw kay murid yi yéen a ngi gis lii nga xamante ni téye na ak sama loxo ay cigarette la ak pon ak xeet gu demee noonu ñu ngi ko jëlee fii nag si marché Ocass si benn nit nag lañ ko fekk lii nii ku xool ni mu toll teel ma ku xool ni mu toll dina xam ne lii benn nit tuxu ko kon am na ñeneen ñoo xamante ni ñoom la koy livré fii nii ci biir marché bi lii nag la Baye Fall yi waroon de gannaaw démb bañ liggéeyee ba setal fii ba mu set wicc tey biñ xëyee am na ñoo xamante ni indiwaat nañ seen table teg moom lañ doon wëraan na ba fekk kii nga xamante ni yor na lu mel nii te leer nañu ne am na yeneen moromam yoo xamante ni yor nañ lu mel nii si biir marché bi kon am na ñoo xamante ni ñi ngi lëkkaloog ñi nga xamante ni ñooy def ñaawte fii nii di def li nga xamante ni sëriñ bi bëgg ko kon nag képp koo xamante ni yaa ngi fi te di def li nga xamante ni sëriñ bi bëgg ko ñun ñii nga xamante ni ñun la sëñ Moustapha Mbar wax nii lépp lu waaye di liggéeyal l'islam ñoo si war a jiitu muy Baye Fall yi dañ ko digaale ak yow fii li fi sëriñ bëgg rek fi am soit da nga koy mën a def soit nga ànd ak li ngay def génn biir dëkk bi moom lañ fi sëriñ bi bàyyee ñun Baye Fall yi buñ ko noppee def nag yam ak ñëpp lii moo tax ñu wuteeg ñëpp li sëriñ bëgg si lañ nekk jaa ngeen jëf. La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Baye Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi. La ilaha illallah. Darou Baye Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.